Mbàkke mu ne xanaa di leen delloo ab nuyoo te it di ci teg ak cant nee na cant gi nag am na fu muy toll am na fu mu tegu nee na mooy ni ko sëriñ si waxe ci seeni kàddu sëriñ bi muy sëriñ Saaliwu ba muy taxaw di wéetal boromam di jottali ko Xadiimal Mustafa naan na jot ci ndaw ñi nee na booba day mel ne taxawaayam soriwutoon taxawaayu ka mu wuutu fa mu taxawoon te mooy maay safeerul umma nee na mooy ba sëriñ Tuubaa di wax ne maay ràmm xeet wi ci jamono ji nee na kon de day mel ne Cheikh Saalih ba muy wax loolu foofa la tolloon foofa la ko sëriñ Tuubaa tegoon bam naan jox leen ma ndaw ñi nee na loolu mooy ma ràmmu leen rek nee na waaye yéen ndaw ñii de nee na mën na ne gàcce ngaalaama ndax mel na ne yéene ji sëriñ Saaliw yéene woon ci fàgguteef gi mu leen doon fàggul day mel ne des na ci seeni xol de des na ci suñuy xol suñ borom boo yaade na ko ci nee na lii ngeen def tam li tax mu ne cant gi mu leen di cant am na fu mu tegu nee na day mel ne ñun ñii di sooyee ci sëriñ Saaliwu nee na ñun ñëpp ay taalibe lan waaye xanaa day jëwriñ ji nee na day mel ne moo waroon a sol aw dàllam di leen fekk fa ngeen nekk di leen fàttali kàddu sëriñ bi di leen fàttali fàgguteefu sëriñ bi ci yéen ak yéene ji mu yéene ci yéen waaye nag day mel ne loolu day mel ne mayu leen ko mu def ko yéen da ngeen koo njëkkanteeg moom rek nee na kàddu yi day mel ne mëtt a sori nee na fii ñu sëriñ Tuubaa tawfeexal ñu nekk fi tey jii jëwriñ ji nga xam ne moo jëloon seen kàddu wax na ko ci biir ay waxam nee na mooy barab bii de am na taarix ci yoon wi ndax bu ñuy wax Tuubaa fii la nee na garab gi nga xam ne ci la sëriñ bi daan wéeru bu joxe ay ràkk ba noppi jël xalimaam di bind garab gi ëkk gaa ngi nii ci ginnaawam nee na kon day mel ne li ñu war a bëgg ak li ñu war a fàggu lépp ñun ci suñu bopp ak ci suñuy njaboot ëllëg fii lan ma ko fàggule woon nee na bu ñuy ñaan jàmm ci sunu bopp ñaan tal ko ñaan man ko ba liggéeyee sëriñ Tuubaa nee na sëriñ bi fàggul nañu ko
nee na seetlu leen bayit woowu nga xam ne mi ngi bokk ci li mu binde ci barab bii wajlub lahal xayra min al jihaati as-sitti wakfiha anil afaati xéewal yi ñuy sàkk wet gum nu mën a bàyyi ko yépp Sëriñ Tuubaa fàggul na nu mu bàyyi ko fa agsi ci nun boole kook li nu war a ragal ba di ko muslu lépp mu fegal na ko loolu mooy wakfiha anil afaati nee na sunu bopp ak sunu njaboot xottani an sheytaani yaa jalilu wa maskani wa kullama audu sunu bopp ak sunuy barab ak sunuy njaboot yépp ñu ngi nee na yàlla sunu borom dugal nañu ci kaaraange kooku allahumma amin nee na gaa yi day mel ni fii daal buñ fi toogee amiin ak alhamdulilah rek moo waroon a doon kàddu yi nee na lépp lu dee fi sàkk fii ci barab bi lan na ko sàkkuloo lépp lu dee fi dàq fii lan na ko dàqale kon alhamdulilahi rabbil alamin nee na kon mbokk yi nee na kon dem te ñëwati rek nee na nanuy ñëw furaana wa masna mu ne kon day mel ne alhamdulilah suñuy xool dund na lool tey waaye gaa yi yëpp na sunu xool dund waaw nee na li mu wax de xamul ndax des na ko déggam déet waaye lépp a ngi ci biir nee na kii nga xam ne sunu boroom xamal na ko li ci sunu kanam ak li ci sunu ginnaaw ak li nu nëbboog li nu feenoo sunu biir ak sunu biti nee na kooku day fàggul na nu sunu lépp ci barab bi nee na fàggu teef yooyu nag aar na ko ba ruur du ko bàyyi koo biti waaye nag man góorgóorlu nun ba dunu doon ruur mu ko bàyyi koo ci biir allahumma amin nee na xam naa liggéey bi ngeen indi nee na indiwu leen ko ngir xaar mu naan leen da koy def nangam waaye nee na fas yéene nañ ci barkeb ki nga ko indil ak lay bàyyi ko ci ñoom dara du ko ci génn de nee na loolu si dina dugal nag yàlla nañ ci daje ak ngërëmam ak sàkku fàgguteefu ndimbalam ak fàgguteefu tawfeexam allahumma amin nee na jotaay bi day dafa mel ne barkeb barab bi da cee feeñ
nee na ndax day mel ni dafa néeg a tàggoog yéen.